déggee ci say wax mu mel ni pànk daf ci xaw a feeñ te nag ñu bari dañ koy wax Djiby dafa xaw a pànk ci politique de trop est-ce que loolu du moo waral moo indi yu bari yenn jafe-jafe yi xaw a pànk. très bien donc aji xam nga nit moom ni ko yàlla bindee ku ko jéem bëgg a jéem a di ngay sonn am déet nit ni ko yàlla bindee man de ba ma nekkee daara ba léegi nekk école nii laa mel ñi ma xam ñi ma jàngandool xam nañ ne nii laa mel donc bu ko jëmee changé est-ce que dina sotti. je suis un homme direct. lu ma bëgg a wax dama koy wax. lu ma bëgg a def dama koy def. ku ma wax lu dul noonu ma ne leen li nga ma wax du noonu. loolu bu fekkee nag mooy may ñàkk fayda googu mooy may dara ci politique. du ma ko am. ayca ñu jëm ci élection locale yi ci des bariwul te nag fii nga xamante ni moo di xombol. waaw avant boobu bala ñoo dugg xombol. nañu desandi foofu. parce que faaw ñu dugg ci secteur transport bi. waaw doogu tëjee élection locale. parce que un transporteur bu taxawee. vraiment ñu gis Sénégal niñ ko pàccee ci wàllu transport def directeur de transport def AFTU mu am benn amalgame moom en tant que acteur du transport parce que liñ naan di ma dégg Balla Gaye naan xaalisu mbër xaalisu làmb lañ ma ngénte xam nga nag boo bokkee ci transport direct transport di daw ci sa yaram boo gisee amalgame bi di nga am benn vision boo ci am moom lan mooy gis-gisam ci transport Sénégal jamono ji ñu toll nii ak lan mooy perspective yi ak yenn solution nga xam ne bu Djiby buñ ko dénkoon ay ndomboy tànk ci moom doxal transport nan lay wax ak sénégalais. man day foofu damay wax rek lii tey poste bu ñu mënoon jox bu dul ci transport duma ko jël parce que poste pour poste amul sens tey le président Macky Sall apport moo ko mën a indil ci transport laa ko mën a defal te transport mooy àdduna transport mooy doxal réew mais Sénégal amul transport malheureusement. Je me rappelle avec tous les moyens que son excellence monsieur Macky Sall a investi Dakar dem dikk Sénégal dem dikk Afrique dem dikk nga ne Sénégal amul transport. Sénégal amul transport xamul tax. waaw on s'explique. saa yu amee événement nit ñi sonn lu tax saa yu événement amee nit ñi sonn accident yi bëri na tali yi doy na waar donc am na benn vision boo xam ne man moom laa am ci transport te ba tey amaguñu les moyens bu réaliser ko. Parce que transport du rek ay oto c'est une organisation c'est une méthode maanaam doxalin la parce que mën nga am sa oto yu bees mais est-ce que nañu liggéeyee baax na est-ce que seen mujjantal dina baax donc xalaat yi ma am ci transport bëri na parce que bu dee AFTU tey nee na bu ma dul bàyyi AFTU man ci bàyyi laa bokk parce que 2001 lañ commencé projet bi ba 2005 bi muy daw. fu ñu ci dem à travers le monde maay conduire délégation bi maay def li ñuy wax le travail de secrétariat maanaam maay sama diggante ak tubaab bi wala indien yi man maa koy taxawal ba AFTU moo jur tey région yi am ay bus Tata parce que biñ ñëwee 2005 ba rembourser la banque mondiale dama bind benn lettre ne ko li nga xam ne dañ ko war fay xam nga banque mondiale ba lebalee xaalis da nga koy fay verser ko dans le trésor public te boo ko verser trésor public dañ koy utiliser ci ay solde ak leneen. ma bind leen lettre ne leen dama bëgg revolving xaalis bi nga xam ne war nañu leen ko fay ngeen bàyyi ko revolving ak ñun ñu financer ci les capitales régionales ci la Thiès Louga Saint-Louis Tamba Kaolack Ziguinchor ñu déparé ci projet bi foofu ñu commencé am ay bus transport di yëngatu foofu mais ba tey transport dafa amul mainmise maanaam une organisation parfaite rien n'est parfait mais dafa am loo xam ne c'est un minimum de 90% boo xam ne war nañ ko doxal ci transport tey war nañ am ay bus yoo xam ne day nekk ci ay gare routière privée di départ heure di egsi heure war nañ am ay bus yoo xam ne dañu climatiser war nañ am bus yoo xam ne dañu mucc ayib mais loolu moom manqué na Sénégal ba tey jii de manière archaïque li suñu bàyyi doon liggéey ak suñu maam ba léegi moo fi nekk donc loolu tax ma ne transport Sénégal des na lu bare parce que boo demee dans certains pays da ngay taxaw ci arrêt bi mu ne dans 5 minutes bus dina ñëw loolu amagul Sénégal te loolu vraiment mérité nañ ko Mali yii réew yi nga xam ne ba Sénégal def transport amuñu tali amuñu dara tey léegi raw nañ ñu. mais président mu ngi def TER baa ngi taxaw ak BRT. non xam nga yooyu c'est des trucs conventionnels boo demee dans d'autres pays am nañ ko y a 200 ans ba tey ma ngi fay daw. mais dama ne loolu c'est des grands projets de l'État mais le transport privé moo yor réew parce que transport du caaxaan loo xam ne da nga koy def tous les jours la di ko topp
donc le transport privé boo demee en Europe c'est le transport privé qui moo ko yore même bu fekkee ne état bi am na benn partie bu muy def te même sax ñun li ñuy def sax c'est une partie déléguée maanaam état moo war def transport état moo am responsabilité fu citoyens yi jëm mu yóbbu ko. da nga dem ci yenn dëkk minuit bus da lay romb c'est parce que à minuit moins 5 aji kumba war na génn ci maire bi taxaw fii jël bus benn nit dugg ci du tee mu def le trajet. donc li manqué ci transport bëri na mais le problème fondamental mooy amaguñu des dirigeants qui réfléchissent pour développer le transport ñun nag moom lañ jàng moom lañ xam on l'a dans le sang bis bu ñu ko yàlla tegee suñu loxo nag incha allah dinañ ci gis ay avancées yoo xam ne yu am solo. appel bi ñuy lancé le président de la République à travers le transport bu muy doon pour tëj parenthèse boobu. de façon ñun ñoo ngi fi disponible yore suñu xam-xam suñu possibilité pour jàppale Sénégal ci suñu xel li nga xam ne moom la ñu xam te it transport kenn mënu koo teg fële ci am réew ma di dox kenn c'est pas possible transport mooy poumon réew maanaam bu dee nit la ma ne mooy dënn bi mooy noyyi bu transport taxawee réew du dox la preuve xoolal rek bis bu transport day taxawee benn jour léppay bloqué. Et actuel ministre des transports Mansour Faye je pense. très bien waaw Mansour Faye mooy actuel ministre des transports. mu ngi doxal gis sa gis-gis ci moom. xam nga Sénégal dañ tàmm rek benn canevas boo xam ne ci lañ nekk mais changement ñëw indi des réformes sûres yoo xam ne wóor nañ ne lii changé nañ ko mais loolu moo amagul tey ñu man tey je rêve que ma xëy tey ñu ne ma tey benn bus dootu am porte bagage parce que accident bu am bus porte bagage moo ko indi je rêve tey ma xëy ñu ne ma tey bus yi dem Diourbel Touba dañoo jaune je rêve tey di xëy ñu ne ma bus yi dem Saint-Louis dañoo verte je rêve tey ma xëy ñu ne ma bus yi dem Ziguinchor dañoo blanc donc. lan moo tax couleur boobu nga choisir distinction boobu mooy waral tey jii bis bu ma gis mu jógee ci Saint-Louis parce que transport dañ ko war a réorganiser da ngay gis ay bis yoo xam ne dañuy daw chaque semaine dañuy xëy dem Touba dellu si duñu yàpp dara di njëkkante di indi ay accident bu ñu ko organiser noonu nag bis yi am couleur di am ay départ di nga départ yàpp sa li nga war a yàpp yóbbu ko fa nga war a yóbbu ci jàmm ak dal mais fii ak ñu ngi leen bàyyi ku nekk def lu neex njëkkante day am accident day am yàqu day am mais bu ñu ko organiser nag ba nga xam ne tour de rôle lay nekk wala ñu def ko ay agence maanaam ma am sama agence teg ko fële ku ñëw bis bi am na climatiseur am na li am na lële foo jëm 5 laa jëm bële amul climatiseur 5000 francs ngay fay exemple bële amul climatiseur 3000 ngay fay mooy un problème de choix parce que boo te xoolee dans le transport aérien avion yi am agence yi gis nga ko boo bëggee tukki da ngay taamu Emirates da ngay taamu Turkish Airlines da ngay taamu Bruxelles da ngay taamu pourquoi loolu mënuñu ko instaurer dans le transport au Sénégal te partout dans le monde c'est comme ça Mali gii boo demee ay agence ñoo fa nekk ku bëgg a voyager da ngay tànn agence bi nga xam ne moom la doy moom nga wóolu nga dem ci moom def sa transport mais fii garage yi mi ngi am tour de rôle maanaam rang Sénégal transport du dem fenn. hélas waaw dañuy ñëwaat ci question bi